asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey jii nag daaray Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abibou demoon di siyaare ji Serigne Mountakha Bassirou ànd ceeg seen jëwriñ Serigne Mahdi Diop. ñu doon siyaar boo xam ne siyaar bu wuute la ak lenn ci yeneen siyaar yi ndax bi ñëwee di siyaar Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dafa wax daal ne nañ ko may tuuti ba mu xaw a féex ñu siyaareel ko siyaar boo xam ne dañ leen di beral loxo mu nekk siyaar boo xam ne wuute na ak yeneen daayira yi nii siyaare ndax Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dafa joxe ndigal ne nañu bàyyi ba mbaar mi féex ñu door a ñëw mu am kàddu yoo xam ne moom la leen dénk jaarale ko ci Serigne Mahdi Diop seen jawrin ginnaaw bi ñu ñëwee foofu ci kër Serigne Mountakha nag am na ñu dalaloon ci ñoom ñu indi fa ay kàddu yu am solo yoo xam ne moom lañ doon jàllale ci siyaar bi njëkk ñuy dem ci Serigne Mountakha Bassirou kon ñu teewlu leen. ñu ngi lay siyaare. waaw ñu lay delloo siyaare bi bu baax. naka yi tey dafa mel ne da ngeen di ñëw fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké di bëgg a def lu mel ne ab siyaar. waaw dañoo ñëwoon tey jii pour ñu siyaar si ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha xalifa général tey jii dañ ñëwoon pour siyaar si ko waa daayira Serigne Bassirou Faty. waa daayira Serigne Bassirou Faty moom seen siyaar bi moom naka ngeen koy defee yéen ak nit ñi yéenay bokk siyaar wala yéen comme da ngeen di dugg ba ca biir gis ko nan ngeen siyaaree daal bëgg naa koo xam. waaw loolu moom mosul am te ñun dañu daan beral suñu siyaare bopp ñu masaan a ñëw suñ bi mooy ñëw fii jaar fii après ñun ñu ñëw siyaare ñun suñu siyaar bopp la daal bokkuñu ak ñeneen daayira yi comme ni ñu koy defee ñoom waaye suñ moo daan jaar fii ñëw après ñun loolu la ñu yàgg siyaare léegi sëñ bi moom bu ñu ñëwee fii jamono yi mu fi ñëw ba léegi ngeen di tàmbalee siyaare wala yéen kañ ngeen tàmbalee siyaare bi jamono yi mu doonee xalifa ngeen tàmbalee siyaare wala léegi nii rek. waaw bi ñu doonee xalifa lañ tàmbalee nag la gën a fës mais yàgg nañu siyaare mais bi ñu doonee xalifa boobu la siyaare bi gën a fës dañ ko la ko nit ñi gën a bàyyi xel. léegi. waaleykum salaam ñu lay siyaare. waaw ñu ngi lay sëñ bi ñu ngi lay siyaare dina jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. gannaaw bi nga ñëwee fii ci siyaar bi. waaw dañ la bëggoon a laaj yéen yan at ngeen tàmbalee siyaare ak yéen seenu siyaar nan lay demee. waaw Serigne Mountakha moom koo xam ku ne dong yàgg nañ ko siyaare laata muy tax xalifa waaye ginnaaw bi mu toogee xalifa ci la siyaar bi gën a fës daal ci la siyaar bi gën a fës lool waaye comme daara Serigne Bassirou Faty koo xam dëgg xam ne Serigne Mountakha yàgg nañ ko siyaare waaye nag ginnaaw bi mu toogee xalifa la siyaar bi gën a fës daal waaye yàgg nañ ko siyaare bu baax a baax siyaar bi nag bu ñëwee danañu ànd ak suñu mari suñu jëriñ mu yóbbu ñu Serigne Mountakha dalal ñu mu siyaar ko siyaar bu neex mu dalal ñu mu ñaanal ñu daañu ñu gën a dolliwaat soññaan ñu bu baax a baax waaw siyaar boobu lañ ko siyaar. dëkk bi moom daara yi fi nekk ñëppay bokk siyaar wala dañ koy ber. waaw su fekkee dëkk bi nag moom su fekkee ñun suñ côté ñun dongo yi ñooy ànd siyaar waa dëkk bi nag buñ demee ba xam ne sëñ bi mi ngi ci wàccaay ñibbi ñu dajale daayira yi yëpp bu ko defee ñoom ñu def seen siyaar côté boobu mooy différence bi daal. mooy différence bi lay siyaar. maaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di delluwaat siyaar bu wér a wér. Serigne Saliou Mbacké gannaaw bañ la siyaaree bu baax jox la sa wàccuwaay dafa mel ne da ngaa jóge sa daara ji ñëw fii pour def ab siyaar yaa waa daara ji ñu bëggoon a laaj rek leen seen siyaar naka lay demee ak boo leen ñëwee fii maanaam boo leen siyaaree ba pare ndax sëñ bi dana leen soññ ñaaxaat leen delloowaat leen ci njàngale mag ña ak daara nan lañ ciy nekkee yooyu lañ bëggoon daal nga wax ñu ndax ngeen siyaaree nit ñi bëggoon na ñu xam ko nga wax ñu xam ko. waaw moom fii moom daara yi Serigne Bass Abibou moom ni ñuy siyaare moom chaque année moom Serigne Bass dañuy yebal fii ñëw Serigne Mountakha boole ñoo ak suñu jëwriñ Serigne Mahdi Diop ñëw fii ànd na moom daal def benn siyaar Serigne Mountakha daal ñëw bu ñëwee daal toog ñaar ko siyaare ci dal ak ci yar ak ci teggin bu ñu ko defee siyaare ba noppi nag bu noppee nag maa di jël kaddu ñaaxaat dongo yi soññiwaat leen ci bërëb bii moom mi nga xam ne moom nekkoon na fi ba jógee fi ñun ñu ñëwaat fii tey nekkaat ci biir daara ji xam ne daan nekk ci biir daara xam ne daara ji xalifa général jaar na fi rek loolu mbégte mënu koo weesu loolu mbégte mu rëy la kon loolu moom nam la ci ñun suñu sag la tamit bu di yàlla suñu borom def ba mu doon xalifa général ñëw toogaat fii di ñu soññiwaat kon loolu lu am tawfeex la daal loolu dañ ci sant yàlla bu baax a baax di ñaanal suñu Mountakha yàlla suñu borom yàggal ko fii wéral ay ciram ba mën ñu fa fekk ay ati at
chaque at nii la ko defee tey ji nag muy 2021 bi ñu ngi fas yéene ko defee waat comme ni nga ko defee ñu ñaan yàlla si borom fekk ñu fi ay at barke Seexul Xadiim. waaw Sëriñ Saliou Mbacké gannaaw bi ñu ziyaare waate kàddu yi am na solo trop tey dañoo bëggoon nañoo xam daan ne maam daara ji diggante bi nga xam ne si Mountakha jaar na fi képp koo xam ne yaa ngi fi jànge soo yëgee ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jaaw na ci daara ji rek dafa mel ne da ngay daal di am pas-pas daal di am kontaante ndax li daara joo xam ne xalifa général jaar na fa rek loolu dafa neex ci dégg rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk. waaw loolu moom koo dégg moom xam ne ku dégg na fii daara ji suñu Mountakha jaar na fi loolu moom da nga ci am kontaante moom donte yow jërëjëf fi sax da nga ci am kontaan surtout yow daara ji nga xalifa général jaar na fi yow nga jaaraat yaa su ma doon def ba mu ñëw fekk la fi wala daal da gën ko dal xel te bu ñëwee tamit da lay soññuwaat di la ñaaxaat pour ñi nekk ci daara yëpp da la koy wax kon daal li may wax rek mooy ñaanal ko mu yàgg fi rek xam naa yàgg fi mooy suñu njariñ moom. waaw ñu yàgg fi mooy suñu njariñ Serigne Saliou Mbacké bëggoon nañ laa laajaate dafa mel ne saa suñ Mountakha ñëwee fi nga xam ne mooy Touba Mboul njabootu Serigne Abibou gépp dañuy maase ñëw fi nga xam ne mooy ci daara ji ñëw ci ngan gi ngir ne ñoom dëkk bi seen dëkk la suñ Mountakha ñëwee dañ fee war a ñëw dafa mel ne gis naa fi ñu fa ëpp léegi yow loolu nan ko mën a jàngatee. waaw loolu moom moo leen war bu ñu ko defee yëpp moo leen war ndax suñu Bassirou ak suñu Abibou la woon tey nag bu ñu demee ba toll fii kon dañ naan suñu Mountakha loolu seen baay la ànd boobu ci seen baay la kon ànd boobu moom la ñuy sàmm ba tey rek. macha allah Serigne Saliou Mbacké kàddu yi am na solo trop ñu ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm. ñoom ñaar kon da bàyyi boobu rek ci bala ndek nañu toog nee na gone yaa ngi nii ak njaboot yi nii ay taalibe yi nii nga soññi leen te ñaanal leen ñu ko yelwaan bu yelwaan ñaanal leen sax si Tuubaa xam-xam bi nga xam ne moo leen fi indi ba leen yàlla dimbali leen dañ am ko am rafet am doon xam-xam ko am njëriñ ndax sëriñ bi moo wax ne bal naa fi moom indi des yi alama alam yow na si sa alima xam-xam bu am njëriñ boobu nee na ñu ngi lay yalwaan nga ñaanal leen su borom jàpp ndalal leen jamono toll na koo xam ne xam-xam bu am njëriñ doom dama ne dimbali ak jëriñ kon ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen su borom jàpp ndalal ko ci ñoom bu ñu am jenn yitte ngir yitte boo xam-xam ci ron sëriñ bi al ilmu ma aksaba xasira alayhi Muhammad alamin hadi jaahil murid xam-xam boobu mi ngi yalwaan nga ñaanal ko su borom ko ci ñoom bañ jëriñ loo xam ne buñ fi jógee lislaam du leen jëppi seen benn nawle diine yi du leen jëpp ndax lan yëg na ña ngi ci ñoom xam-xam am njëriñ boo xam ne daal fees dell ak sunna mboolem luy sunna rek mi ngi ci biir jëfe xam-xam mboolem lu ay ñàkk jëfe xam-xam kon nag na nga ñaanal leen su borom dimbali leen dañ teg seen tànk ci sunna li nga xam ne mooy yoon mu ko fal yu foone yi xaaloon tam doon yoon boo xam ne moo dañax di ba max mu wees ñoom bañ faa teg seen tànk di kenn ci ñoom nopp ci njàng di am jënd ni ñu tudd warmal leen te topp seen ginnaaw ak xent seen i jeexi ba mën a àgg fa jëm ndax képp ku jër ci yor woo rek nga nga mën ko bañ a ëllëg kon nga ñaanal leen bu baax suñu borom dimbali leen jàpp na la ci ñoom xam-xam boo xam ne bu fi jógee danañ teg seen tànk te suñu Tuubaa teg na foofu wér rek nga nekkoon kon loolu ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan suñu borom yàgg la fi wéral la àggale la sa liggéey suñu borom feeñal ay kàngam ci ñoom ñoo xam ne liggéey bii nga xam ne suñu ko Tuubaa sumbal la Sëriñ Tuubaa sumbal la diine l'islam te lépp jëm ci xam-xam yàlla dimbali la te feeñal la ay kàngam fii yoo xam ne dañu mën a dungee ci liggéey booba jàppale la ci bu baax a baax a baax nekk Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu baax tabarakallahu dégg naa ni nga ko waxee lépp ñoo ngi am mbégte bu baax a baax
di sant ci taxawaayu sëriñ Basiru tabarakallahu taxawaayu Cheikh Habib rek la taxaw jokk na ci it liggéeyu boppam ndax yaari kilifa yi nga xam ne ñoo dajewoon fii ci dëkk bi moom sëñ Basiru taxaw na taxawaay bu rafet boo xam ne neex na yaari kilifa yi nga xam ne ñoo dajewoon fii ci dëkk bi muy Cheikh Mahamadul Basir ak Cheikh Mahamadul Habib taxaw na ci taxawaay bu rëy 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 kon loolu doy na sëkk ci loolu rek la nekk ñu gën ko sant bu baax ci taxawaay bi barab bii mandarga ci taxawaay bi njaboot gii mandarga la ci taxawaay bi ñoom ñii fi nekk alxuraan ak xam-xam rek tax leen a jóg loolu doy na mandarga bi doy na mandarga ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne moom taxaw na moom suñu Basiru ñoom seen bopp yi itam seen ittee bopp doole na suñu yaakaar bu baax a baax ndax liggéey bi rëy na loolu te yaatu xëy na xam-xam moo ci jiitu dinaa am nañ tawfeex yàlla xiir leen ci sàkku si xam-xam bi fii kon seen xel na ci dal bu baax a baax noo ngi sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di sant yàlla bu baax te di leen sant Sëriñ Tuubaa di leen sant ñoom seen bopp itam loolu lépp itam alhamdulilah seen tawfeex bopp la yàlla jaarale yitte ji ci ñoom bu yitte woo rek am xam-xam xam-xam it buñ koy wut jëfe gaa tax am nañ yaakaar ci ñoom bu baax ci sàkku bi ko sàkku see fii ne kon na seen xel daal nañ góorgóorlu bu baax moo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom gën leen a gàttandoo kàttanu sëriñ bi di leen tax a jóg lépp yomb leen yàlla defal leen ci barke defal leen ci ndamal Sëriñ Tuubaa loolu yëpp itam tawfeex jooju ne ci biir noo ngi ñaan ak wér jiitu ja ak fan wu gudd bu ànd ak kàttan jun mën a jëfee xam-xam bi ñu doon sàkk bi suñu borom nangul leen jëf ji Sëriñ Tuubaa mi borom liggéey bi itam nangul leen jërë ngeen jëf suñu xol seet na bu baax moo ngi leen di bégge bu baax a baax na ngeen taalal sëñ def li ñu am bismillah amiin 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 kon ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax loolu moo doonoon siyaar bi nga xam si moom la dongay def fii ci kër Sëriñ Muntaxa muy dongay Sëriñ Basiru Mbàkke. Touba Mboul seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine képp koo xam ne dañu nga ak moom mi ngi lay ñaan nga abonné bul ko romb mukk te abonné woo ci